mbokki sénégalais yi ñoo ngi leen di nuyu di leen tatagal di leen masawu coono yi man maay président fédération des artisans du département de Pikine FEDAP Massila Gueye ñoo ngi ñëw fii toog nag tey pour waxtaan ak suñu mbokk autorités yi ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la artisan sénégalais yi toog di dund ñoo ngi abbu kaddu képp kuy artisan pour yëkkati suñu kaddu mu jaar ci ñun ñu yëkkati li nga xamante ni mooy suñu ay jafe-jafe di remercier bu baax la confédération des syndicats autonomes du Sénégal CSA nga xam ne dañu affilié foofu pour di ànd ak ñoom suñuy li ñuy liggéey surtout ci côté revendication yi dañu nekkee gox bu ñuy wax Pikine mu nekk gox bi nga xam ni dafa yaatu dafa bëri artisan bu ñuy xool ci Sénégal département bi ëpp artisan ci Sénégal Pikine la nekk kon foofu dafa jaadu mu am ay infrastructures yoo xamante ni këru artisan yi lañ koy tuddee à savoir ay centre de ressources ay village artisanal ak yu demee noonu te Pikine gis nañ ni ci infrastructure bu jëm ci wàllu artisanat département Pikine bokk na li ci gën a raflé te moom moo ëpp ay artisan kon foofu war nañ fa teg loxo ñu xoolaat ko li gën a tax nag tey ñu ñëw dajee bokk na ci loolu bokk na ci aussi projet PEJA bi nga xam ne daf fi jaar te am loo xam ni waroon na ñëw ci artisan yi muy ay kit sanitaire ak transfert 150 000 te ba léegi kit yooyu jot nañ ko mais benn artisan tegul sa loxo ci xaalis boobu te buñ gisee nag ñi gën a ñi Covid bi gën a laal ci secteur de l' artisanat ci la bokk kon nag kuy dimbali nit ngelawaay dañ caa war a gaaw bala moo dee loolu moo tax tey ñu daje woon pour waxtaan ci loolu benn la beneen bi fonds de résilience bi nga xamante ni dañuy ci gërëm le président de la République son excellence moom moo def 35 milliards yu jëm ci secteur de l' artisanat loolu léegi mu def 4 mois boobu ba léegi dañuy dig bu ñu waxee ni tey bi subaa ñu wax léegi ba léegi récemment bi ñu invité suñu ministre wax na ni mënuma joxe benn délai ki nga xam ne mënul joxe benn délai nag kon dafa mel ni kooku loolu moom dara wóoru ko ci ñun nag ay président organisation lañu suñu membres yi dañuy interpeller toujours de gauche à droite président bi ñu fi mu toll man yaa ma waxoon naa inscrit man de bind naa ba léegi dégguma ba léegi dégguma loolu nag ñu ni woon tey nañ ko ñëw fi ñu ko war a waxee ñu waxee ko fa dëgtal ko suñu njiit yi toog nag di leen déglu secteur de l' artisanat bokk na si secteur yi nga xam ni li muy engrainé ci économie amul benn secteur bu koy génnee parce que économie Sénégal 97% bi économie informelle la ci 97 yooyu artisanat représenté na ci 46% kon boobu secteur war nañ ko jàppale kenn war ko desal gannaaw bu nekkee ci côté jàngale bi suñu côté war jëm nañ fa ndax li nga xam ni moom mooy ñi nekk centre de formation professionnelle yi ñu reconnaître ñooñu mën nañ ñi seen nombre yëpp 80 000 la bu dee apprenti yi nga xam ne ñoo nekk si biir artisan yi si biir atelier artisanal bi ñooñu ëpp nañ ci 400 000 kon loolu différence bi yéeme na lool foofu aussi si interpeller son excellence mu xoolaat loolu li nga xam ne aussi mooy projet yi nga xam ne dañ koy teg souvent pour les artisans foofu des fois day am sooxe bu metti ndax dañuy teg projet balaa yàgg ñu indi beneen te bële du aboutir du am aboutissement du am évaluation du am dara bu dee financement la ñu ni tant de milliards la ñëpp daw bindu le tiers wala le 5e sax du ñu am ci loolu nañ ko seetaan li nga xamante ni aussi mooy suñu chambre de métier yi artisans yi gis ñu fa seen bopp mën nañ ko expliquer parce que amul doole amul lu mu jàppale artisans yi donte ñu ngi ñuy reproché ni bindu wuñ fa ni mu waree mais ñun dañu war a jàppale ci recensement suñu tutelle dama jàpp ni waruñu xaar ba projet am ñu profité ci projet boobu pour di wax ni recensé nañu nii wala recensé ñu nii le recensement devait se faire avant loolu lañ jàpp chambre de métier yi réforme bi ci président de la république wax te répété waat ko bu yàggul réforme chambre de métier yooyu ñu ngi koy xaar impatiemment te di bëgg nag heure bu ñu koy def aussi ñu dugal ci artisan yi parce que monaat moo xam la ca dégg ba moom mooy nuur ba ca ban ba ñun ñi nga xam ne ñooy les acteurs
amul lenn luñ ñu defal luñ ñu mën a defal te du dañ cee teew mooy lii sama naataango wax léegi ci tubaab ce que tu fais pour moi sans mon consentement tu le fais contre moi loolu aussi dañ ciy bàyyiloo xel suñu kilifa yi di wax ni daal secteur bi ay jafe-jafeem yaatu na lool suñu bëggee toog di ko lim sax xam naa ni duñu ko matal mais bëgg nañu vraiment ci direction yi nga xamante ni ñoo laal secteur bi ñu ciy boole artisans yi ñoom ñoo xam nañu koy defee ndax mooy li ma wax léegi rek ñun ñoo xam ne ci secteur bi kon nañ ñuy boole ci liggéey bi pour mu dox le code de l'UEMOA bi nga xam ni aussi dugg na Sénégal y a 2 ans ou plus boobu ba léegi bëgg nañ ñu mettre ko en vigueur parce que xam nañ ni moom jàppale na bu baax secteur bi ñu nekk am na fu mu teg organisation professionnelle yi ñu doon am na fu mu teg artisan yi kon latégie boobu ñu ciy kii foofu aussi ñu ciy interpeller son excellence ni nañ teg code boobu ndax artisan yi am beaucoup plus de considération importance secteur bi kenn mënu ko nier parce que xam na ni vraiment li muy yëkkati bëri na kon nag dañu bëgg ministère clé boo xam ne ni le ministère de l'artisanat su néewee ba néew su ñàkk ba ñàkk ñu dool ci sax et de l'apprentissage mais souvent dañuy dégg le ministère de l'emploi de la formation professionnelle dem ba ci cat la ñu teg fa artisanat loolu vraiment ñun gënaluñu parce que xam na ni secteur bi ñu nekk li mu am ci économie ñooñee di ñu ñuy jiital génnewuñ ñu toll noonu ci économie ban Sénégal ban kër ngay dugg doo fa fekk artisan amul ay artisan nga fay fekk te kër boo dugg xool fa fonctionnaire mën na am jafe na fa kon dëgg-dëgg xamewuñ ñu sànni xeer xamewuñ ñu taal pënë xamewuñ ñu loolu mais ñi ngi ñu ciy poussé nag te ñoo ngi lancé message bépp OPEA organisation professionnelle bu mu mënti doon lii nga xam ne ñoo ngi koy laaj buñ ñu ko joxul nañ jóg def de même ne organisation professionnelle yépp jóg def de même taxaw wax ñu jafe-jafe bi nekk ci secteur bi ñëpp ñu génne ko wax parce que wax nañ ba sonn en catimini dialogué nañu boo nañ ñu fii def nii mais concrétiser dara il est grand temps nag pour que ñu génn ci li ñu nekk ñu jóg wane suñu bopp ñoo ngi jégalu ci kàddu yi bu amee dara lu blessé en tout cas yéene ji moo doon am lu ñu naqari bokk ci réew mi war ko yëkkati wax ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh